Salam alaikum, mbokk tour fi ci ñu ngi fi ci Niambour TV mu ñeu couvrir course bi nga xamne moy course Mbapat fi ci hippodrome Djibril Diouf ñu gën ko xam ci hotel. Donc course Mbapat am nañ 4 catégories. Première catégorie moy soga dawal légui moy première catégorie 2 ans, numéro 1 Lamtoro, numéro 2 Noude, numéro 3 Papa Ndiaye, numéro 4 Darou Karim, numéro 5 Lamtoro, numéro 6 Kubra, numéro 7 Orazi. Ñom la biñu day beuté ki la raw moy Noude. Noude mo len raw. Deuxième Lamtoro, troisième Darou Karim, quatrième Kubra, cinquième Dorli. Waye fassu ñax Papa Ndiaye dafa def non partant. Donc ñu am mbecté bu baaxa baax baax da waja takkat deuxième catégorie 2 ans yi. Aha. Donc première catégorie bi ñom tégal nañ 200 000 francs. Ñom ño dawon ci prix ci distance 1200 mètres ñu tégal 200 000 francs. Donc may tax ak ni que Ousmane Diaw di président course Mbapat ñu ñew diko lacc xalaatam fi ci course bi. Wa assalamu alaykum gay ñi ngi lay ziar di contane ci taxaw bi di ni wa télé bi waaw dañuy sante ak di gërëm le président Cheikh Ley ak wa CSG Bulugo yépp ci initiative yi ñu am xam nañ ne course Mbapat pour ñu def lu ñu wax démocratisation moy boole ci ñëpp il faut ñu duggal ci course Mbapat mo tax tay ñom ñu joxe ñun ñu dawal ci samedi bi ñom demain inshallah ñu dawal dimanche tay wax deug yalla gis nañ première catégorie bu nekk catégorie bu neex inshallah amna benen bo xamne 2 ans lañ également mo ñi daw ci 1200 mètres également troisième course bi dana nekk ñi daw 1650 mètres di 3 ans yi. Dernière course bi di Naru Gori ñom 2200 organisation bu melni ci course Mbapat waaw ñun bëgg nañ am organisation bu melni sa di ñun hippodrome mo ñu manké fi au niveau des provinces mais dañuy dem Thiès di dawal souvent Omar Baw daf ñuy may catégorie Papi Signa dañuy may catégorie donc ñu ngi koy commencé di ci habitué suñu fas di commencé di dam genn mais inshallah rabbi ni lañ ko bëggé rek Louga nak mom luñu bëgg suñu bëgg moy dewon chaque mois ñu dawal fi course bu mag fi ci Louga am benn sponsor ñu tégal ñu xaaliss ñu dawal ci fi lool moy suñu bëgg. Course Mbapat ak course CNG moy déjà bo gisé ci warine bi moy ñé dañuy dawalé sel suspension fait officiel suspension fi dañuy dawalé mafñandu benen bis tégu moy exigence yi am feulé amul fi sans yi aussi ap fait la gëna évoluer moy par exemple fait dañuy gis fas yo xamni 3 quarts lañ 7 8e fi nak 3 quarts le 100 bi am té duñ ci baré demi 100 yi nak ñoo ci ëpp bu jëk ay fasalu sarène nga daan gis légui gisulo ci ben fas bu tak sarène ay demi 100 lañ indi organisation machallah président Cheikh Ley ak CRG bu Louga yeb ni ngeen di gëreum di sante ak baax magrisise ci japp bi mu ci japp mom tamit jambar la ak gey yeen ñi xamne yeen comme Moustapha Gey yeen ñi nga xamne yeen yor communication bi ñi ngi leen di sante bu baax di leen gëreum di ñaan vraiment yalla ñu yalla defal journée jamm yalla defal ci ndam inshallah jerejeuf nako def ci lu ci biir dembe xol ci kaw ki ak la bo bi na dem ngeen taxaw len yabal der yabal ay na tok ni nar gor lo def ci len deg ci len borom ni ko lo yabal der bu gar borom lay sama sama der nako la as der ak ci ni ay wallahi wallahi lu ma waral na gay yaa ko tuddu ko bu ma tuddo ma fa jek ah la la kare ba fa fi ba ma tuddo man ni ma fa jek ah wa no wa ma ti gay jek na way ba xum de ba na da ko fa ni jum le ci la do ko ba ya ka ni ko ni ba ci no da ko ko ni ko ba ci no ko ni ba le ni ko no ko ni ko da ni ko ni ko ba ci no
TV fassiyene leena won li nga xamni tay moy course mbapat nak moy course kuma ñame ñukay tarale course suba bi nga xamni grand prix municipalité bu nek grand prix sa municipalité nak xel yep dam na ci monsieur le maire de la commune de Louga Moustapha Diop gay nak njambur le lion de Louga Moustapha Diop domi Bassirou Diop Bassirou Sidiraki Sidi Rek Amadou Makhouré je borom mbeugé ñun ko lu wundu mune de mat ngor mat Grand Prix Moustapha Diop wonanu Louga gep commune ak département wonanu Walo wonanu Gandiol wonanu Djolof wonanu Njambur mu melne suba ku ñew ci course bi da nga gis fas yu rafet da nga gis xel rawante bu neex waye tay nak course mbapat lañu wax le président bureau Serge bi moy cheikh tidiane lay jëlal lepp delo ko wat bureau serge bi ni len kat man cheikh tidiane yena ma fal waye man dama welbeutiku falat len and ak yen ñu doxal course lool la cheikh tidiane wax ma nga ne la tok gisna yi wa ciowor ñew na dawal si gisna wa tagana ñew na nu dawal si gisna dal wa kokki ñew na nu dawal si fatuma wa ganjol ñew na nu dawal si fatuma rek la wu tay lugo course mbapat dana tax gaay yi beugat fas dana tax ñu delu wat ci fas yi ndax danaka local mi ngi bëgga jeex ci réew mi lool nak ara yi ñoko waral ara yi bax nan fi ara bi ci kabemer ara ba ca linguer ak ara ba ca kaulax ak ba ca nakaru mu melna fi tollu ni fas local mi ngi bëgga jeex ci suñu réew mi kon course mbapat nak day tax ñepp delu wat ci fas ñepp delu wat ci course lool nak suñ ko amé nañ ko gërëmé wa bureau serge de l'île national président cheikh lay nek président serge régional bu Louga donc mu ñëw fi assister course mbapat mu am ci contribution bu am solo bu mu leen jox muy prix 1 million ñu sédd ko 4 catégories président lan nga xam ci course mbapat bi tay assalamu alaykum ma ngi leen di nuyu cheikh falmi muy une vieille connaissance di sunu xarit di sunu wëlëré di def liggéey mu ci ayim nak fi ci Louga ci télém bi nak ci Njambur TV course mbapat nak day def dudul contane ci torop nak prestation bi ñu gis fi verba ñu bari yaakaaru ko xatooni di nekk ci fi liko gëna sabab nak moy Magal Cissé moy ki xam ci mo ak ñom dañu laxoy goj mo wa course mbapat biñu laxoy wa course mbapat yi mu wax mako maniko comme course mbapat mom ay fas lañ yor comme ñun dañu joxe dugub ak ngoñ ñuy joxe dugub ak ngoñ ñom dañu nekk fi ñu nekk fi nañ leen jema motiver ba bu ëllëgé ñu man ñu fekk ñun fi ñu nekk lolo sabab journée bi ñu gëné 1 million de francs jaglé ko wa course mbapat duma ni musuñu ko am de wa yaakaaruma ni mas nañ ko am mais président nga gis organisation ni melni ak membre yi nga xamni ñom nga andal ci ce comité lan nga mëna wax tay membre yi ma andal ci comité bi lima leen mëna wax moy gatcha nga laam dama leena jité ñu mag ma ba wax ma jox ma ciiru njit di ci jital ci wax ji ku melne Alhaji Abo Diop der ñuko as der suñu grand modi lool la doyé Magal Cissé yow mi communication ni ci liggéey kulim da ngay joom bu na cité que cela vraiment ay nit la ñu xam ñu bax lañ ñu nangu ku leen jité mu leen nak ndix gër leen juddu jité mu leen ndax dama yor xaaliss jité mu leen ndax dama leen gënu askan ñom ñoo tanal seen bop tek ma ci kanam ni ma jité ñu ngit nak da met
waye nak ñu ci xar suñu tank toubay ba luñ ñom luñu bëgg ci ñun rek ñu def ko ci seen waaw dal lañuy wëy ñun ndax suñu mag lañ suñu lepp lañ organisation bi nak vraiment man bet na ma yaakaaron na ni sax man du yex fi mais ak nim dem ni buñ ci yalla yoboté ëlëk ba moy gën ñuko may ragal na ni dañ ko gëna bayyi xel ba ragal na ni kuy ñëw ci grand prix ak bu manti doon da nga bayyi xel course mbapat inshallah merci président jërëjëf serigne mustapha allo magam nam cissé sama kër wallahi wallahi magam néna mi ngi leen di gërëm yeen ñëpp néna gërëm loolu ngeen koy gërëm néna amnat amnat magam néna yeena baax magam néna yeena baax magam néna ñi ngi gërëm AC SRC de Louga ak Estafam ñi ngi nuyu ancien yi di leen bëgge di nuyu nag suñu président Cheikh Ley mi nga xam ni tey Cheikh Ley dekkal course mbapat ñi ngi sant Cheikh Ley di gërëm Cheikh Ley ndax mbam gàtt na waaye ci jur gi la mbokk président Cheikh Ley wane na ni ci jur gi la mbokk waa lu gani jurum bi jom jëm xati dafa bay jaay jax jaay ko dubur sal ki sa am ba lan ko tuddé man neeg yaayam fa lay nana so ba tollu ni di and ak magam ñaaki muy rak ci baax tel tukki da am jom da na ma ko daan waral man dama war ba bay li ko ne yi ni def ma lepp tak fop man yere fi dama war ba bay fa ci dem na départ pour la de 3 ans yi dem na départ ñoy daw ci 1650 mètres le numéro 1 Ipolay le numéro 1 Ipolay deuxième Abou Kouroum troisième numéro 3 du départ gaay nga dem ci départ ba waaw lan nga wax ci troisième catégorie bi ndaw ndaw lu lay troisième catégorie bi dama ni kenn ku nekk mën na raa sa morom dama ne kenn ku nekk mën na raa sa morom ku jur ñaar parce que ay ndaamal kessa ko daje ci ma seen mene mu jëgg génn waaye jaaba war mi ci topp ci ginnaaw mooy Moussa Wam ci nekka ci ginnaaw mooy Ibrahim mo jangal ndawul eh ko jëm bo jekul de wala jekugul ah départ na jek na dem nañu fasso jëm nañu daru salam wala wax ci départ bi dafa melni daru salam ak daru salam mo koy gëna waye jago or mo ngi deuxième position dala la jago wa ci wayo ki moy ko ngaram mo abou kirim sante yalla mu ngi ñew quatrième position ibu wan mo ngi dëgg position di ñew waye daru salam mo jité bobu ba tay daru salam ci te pami waye 1650 mètres la ñuy daw dafa melni ñom ñep daan andal ñom ñep tassaro nañu waye ñom ñep daan andal jox fa ko dafa melni daw la ñu daw ak mu gën ci kaw daga wadu ñu ci kaw sante yalla mo ngi troisième position sante yalla mo ngi troisième position daru salam mo ngi deuxième position dawal ñu fa ci ñu ci kaw dawaru mo ci do bobbi dawar mo ne ci kanam dawar mo ne ci kanam daru salam mo ko top dawal ñu sante yalla bu jëg bu ngi jëm dawal ñu sante yalla bu jëg bu ngi ñëw ci deuxième position bi dawal ñu sante yalla bu ngi ñëw ci deuxième position bi sante yalla bu jëg mo ne deuxième position quatrième position mo Abou Kirim ma quatrième position waye daru Ndiagor ku genn Ndiagor na ci kanam distance bi Ndiagor da joxe dafa bari première deuxième sante yalla Ndiagor na ci kanam sante yalla ko top amna fa su déclencher Abou Kirim mo déclencher Ndiagor na ci kanam Dar Salaam ko top ana ko top
Je suis un peu plus de temps.
comme je me califo, nous ne sommes pas de mon nakidaire, c'est que c'est notre caritam, c'est que c'est frère, Cheikh Ley, président, course épique de Louga. Voilà, même à l'origine. Wow. Je suis venu à la maison.
mu ni fas wi amna ñu koy yene bi ma ci am moy jël fas wi tudde wat ko dooram bama jëlé fas wi tudde ko doora li papa yi jëm ji ñu tuddu papa yi may jaw moma yar eh dama la moma yar ba takkal ma soxna tay ci man amnat maam sama fas ma dégg ko ko mom mu gën ma bëgg fas wi kon tay na nga sant na ko gërëm fayumako joxumako dara waye xamna ne kalam seram sama xol la doora yann ko yalla may lepp lu bëgg moko xam yann ko yalla may ba may ko lu gëna tawé ndortam ay ca naari gori nañu tak naari gori ci tawayi president cheikh lay mi nga xam ni course course lu go do na dajalo ñam serge bëpp ni cheikh lay yaa ñu cheikh lay di len man day yéene yéena ma dañ cheikh lay and ak gaay jël téat seen loxo marché ak ñom loolu la cheikh tidiane def cheikh tidiane lay nak néna suba jam le course bi tay ji lancement la course mapat waye suba le grand prix municipalité grand prix municipalité monsieur le maire Moustapha Diop doomu Bassirou Diop man sigi rek mama man ma xureja borom mbeuke ñu ko lu mundu mundu du mat ngor mat wono no département bi wono no commune bi wono no jolof wono no gadjol wono no walo wono no sin wono no njabur suba na ñepp sanse ca deele ñew da nga na jamm cheikh lay deena gërem na walu ga gep gërem na kep ku ñew ci course bi way rabbi suba la tay lancement la tay course mbapat la course mbapat nak day tax ñepp bëggat fas ndax li ku ko xol xamni local yi bëgg jeex ci réew mi local mi ngi bëgg jeex ci réew mi lan la waral loolu ara yi ku yeen sa fas sa wajan dem ci ara yi ñu tegal la ko nga am demi sang bo lege nga am 3-4 bu yalla ge nga am 7-8 am 15-16 am pur ba ci pourcent wa gaay yi li neex na local nga fi bëgg jëm naar ko ri la ñu ñew naar ko ri war leen ko war na nga gën ah lay mëna war sa bay neena ma mëna war yombul mané ko lu tax mënu ma war da jafé yetta gi ni yo xamni ku leen war daan manuko yetti lan la munima adina ku ko war daan manuko ak ban munima sangara ku ko war ci waccio daan manuko ak ban munima ak jigen ku ko war daan war yobul te yaa war jaxal war yobul la la jaxal war yobul bar jaxal ay ca naar goori ay ca naar goori ñew leen war leen ca ñew takki leen naar goori genn leen ñew mu melne ah may lay contane na ci yow de numéro 1 maymuna ngi ni ana maymuna adama gey ngok yen wa course pic amel ngeen adama gi amel ngeen ko dukkal lu xew ci course adama nga fa fu mu jëm and na ak yeen lu ngeen tolo ci mo ba ca ngon ma nga fa adama ngo gëna jëf ci lu xoo kontan na ci yow toor yalla yalla teral taxo adama gay ma siri sa jey fati pen ci ko may ma nyaay gi ma siri sa mama nga ñunoom ma fati ne sa mama nga bal galaay nga ngi diina sa jey fati pen ci ko may ma nyaay dum jëng yi mala mak mu ne mala mak ma wa gay lan la may ma wa gay sa ci kër ngan gay ko tur kat si se ko tur kat yasin bang afal firi fere dum ma joja mat na fat ma ji ku de xal sa rek ma tan ma ko sa ko def ana ma nam kay ma siri sama ma nga ñunoom ma fat yi ma sama ma nga bal kray sama ma nga ji la isi ji fat ko ci ko may ma ñaay dum ci ndi ma la mat mu ni ma la man wa xala ku ñaaw man duma wayan ku ñaaw sa ma ñeena ma bul wayan jigeen ju ñaaw gor gu ñaaw sax dama ko wayan akim fi la leen di présenter naaru koor yi nañu ñew nañu genn naaru koor yi nañu genn ma présenter leen ci kanam ñak der ma pemba ci sa waaj
teram nga bour teram nga madola teram nga sak mas ko koy ñaki der mu ajat fa mu mbol lu ma sa rafet la rek may na mako ndut ak sey rek si ba ngay lek pom ñu bare nga lek na ma ñak sa ñaki der ba ngay lek pom ñu bare nga lek na ndut ak sey rek si ki rek bu yak masu do ko may masu do mu may don na may dafa nek xartu doora li moma yone xaliss ma wax lu nek ci doora a mansour yone ma xaliss wa ab jeul ko yone wañi dara bo mu te ñewit ku del ak yow nga ne ko am joxal jeul wañi wul dara naru gari genn len mbay lay xam ba set na tel fas bi tel fas bi tel fas bi ci gën may ci piste bi yeen xara yi bayi len jallan tubi tok len ben place yeen xaray ngeen bayyi jallan tubi waaw waaw ci door deg na ci yow ci sa way deg na la gis sama xari deg na la gis ale bolle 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 ko pontu law na to wo bolle bolle sa waji ba yaagi bax rek yow sa bayyi ñu lan sama xari tu bayyi alaaji mbaayi yow bolle dama bokk ak yow bay nga am jom nu ko liggey tay bëgg say bok bala xam na ko nga bati bay man na mëna sa bay na tay ki tak ci ngeewal xam nga ko mané ko day bari mu ñu dédé mané ko ñu mel ñu day gaaw première dame jabaru baba sugu baba sugu jabaru cheikh ancien entraîneur ba madame sugu comme de mangue ko dama nga sa wa jigen galaaje moy nga ko ci keram nop jotli ma sa galaaje sey sa bay nga dama xam nga galaaje sey mané ko lay laaje sey mune ma ci keur ju la nop sa ci keur la nop mo dafa tabarakalla bo walé dam fo dem fe numéro 1 maymuna au départ maymuna wa téléphone fasiyen téléphone fasiy man bi may war dem ñu daan juma yalla la yalla baye ni monsieur wala seen universite wala seen xol law la ci wa chak grande dame ya ngi chak wala am ya grande dame terrier xamal na ko de numéro 1 maymuna na dem départ numéro 1 maymuna ngi numéro 2 taliba cheikh numéro 2 taliba cheikh numéro 3 mbay wat moy jakar bi numéro 3 mbay wat numéro 4 koutounou 2 numéro 5 damel au départ damel amari ngona sabel damel amari ngona sabel il vaincu le pour badjalof a dank amari ngona sabel domou de ci fu ndiogu 2200 mètres la ñuy daw ñom ay naari gor la 2200 mètres la ñuy daw ñom ay naari gor la tagal nañ len enveloppe 500 000 manam téméri djuni waaw fas wo wut tuddu amari ngona sabal da mel la amari ngona sabal de ci fu ndiogu moko djur la man de ci fu ndiogu dafa tuddé won fasam dafa tuddé won fasam ñak bu guddu ñu ko lu mundu mundu safal picc waaw ñak bu guddu neena safal picc tay gaay dem na lu départ nar ko ya nga ci départ ba amari ngona sabal il vaincu le pour ba jalof a danki il six na tan na son père de mel di kadior amari ngona sabal da ci fu ndiogu ku dur da ci fu ndiogu a amna ñet dom dom du ñu nek dom ci nek nek nga de mel ci kadior lu gaay wax fa ci jom nañu a départ baaxul départ baaxul boy teelal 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 he teelal fa ni bagay teelal fa he départ baaxul teelal fa ni dama ci ci naru koor min ko bo demé sama kër ñaari fassa nga fa malen mom benn bi Omar Ba wama ko may bi ci dess Massa Diack moma ko may domi lamine Diack ma tuddé ko mama domi Alhaji Diouf may ah ci ni sëgg ah ba dama bëgg kuyu wa néna Alhaji Mbaye
néna mo daan walal ndaw ma kott bunaama nday bunaama sal gala degen laskabu ku degen kër ko may né bima soké kuni tol sénégal rek raw na fa ci traine yor fas diko traine bam ko raw né traago ju néna ko ci fas salaam nakule awutal lo may sa gewal awana amna ne kulo way ak nga may ko yalla bo gatt fa ñawo de tam nar goori la du del da ko bi daan na way baaxul delu len delu len delu len jog bi ngeen jog baaxul wa ki xala la xamul dara dawal rek la xam ko xut ni won mon papa mu daw dama ni ki xala la xamul dara dawal rek la xam boko yoni won mu daw boko yoni won sax du dox day daw ngom ta jaagne pir sa bu ne yew nga ko gaña bu ne alaaji ngom ta jaagne yew nga ko fi lu ko digete sar la sam sa digete ak mañan fay sa digete ak alaaji jaay job sa digete ak ibakal la baaw bay omar baaw nar go do na yew nga ko ma sa fasu ma sa ta jak may ya ko jay ma sa ta may ko fasu ma sa ta jak may yow mi ya ko jay ma sa ta may ma fasu dem len depart nar gori nar gori ni ngeen tay rek la fasu ba nu jup ngeen dara bay tay len tay len ci travail le président course olympique ci travail président cheikh lay mi nga xamni dafa nek chercher de l'équipe louga doone len course mbapat ah cheikh lay ay gi nekh na cheikh lay course mbapat genn na fi amad taxate gennal nonu amad taxate gennal nonu wutu wo fofu dara waaw li ci ayuk cheikh lay la am course mbapat genn na fi ñaari fa ni course course mbapat do xamni mi ngi mel grand prix lolu cheikh lay ci sax ay la amé waay nak cheikh tidiar lañ la dippé mbakum day mbay lay mbakum day mbatian waay nak mbakum day alim badara sama xarit ah gaaya ga ta dedet baaxagul teyelen na am ku taxaw fi way jox ak ñom teyelen boy bi kim wara ko doole boy bi jambar la ki xala la muntu tey fasul jambar la bu len xeb limi def jambar la ca say say la day rawante de xala bi day day set na moro de da ngay bëgg mu ni tek rek di nelaw da ngay bëgg muy nelaw bu nelaw de nel dojji yow xala bi limi def saf na ma lol man dama war ba bay bu nelaw de bul nelaw de nel doj soko bu bax dafa bax ci fas bo jere gaña jox ko xale bu mu tawar bu nara ya xam wala mu melne fi tolu ni suba jamm la ni wajal suba dal ku yeexa ñew dom place suba ku yeexa ñew dom place nak suba jamm le drapeau le grand prix monsieur le maire Moustapha Diop grand prix monsieur le maire de Louga Moustapha Diop lolu suba la sañ sa la soxla ak may xaliss ak ci lycée amala wélas ci travail cheikh lay président cheikh tidiar lay néna wone lu ko gëp wone groupe mbabor cheikh tidiar lay wona ñeñey wona bala may sey wona la bay na ñepp sansé suba grand prix Moustapha Diop municipalité conseil municipal yépp fabu nono lu ga commune ak lu ga départ ah drapeau bi wajjo do fasé jom len dafa mel len dama laas len ci garam ci mbop bi waya may mu no mu ko sagata may mu no ñew na dama mo nek deuxième position troisième position ko dulu
bakaram position dar salam talibé def dalaa ko fassone ñoo ñew premier position dafa né walé ba mu na mofa nek batay waye dawal nañu kudunu mu genn dawal nañu kudunu mu ngi genn kudunu mu ngi genn premier position kudunu genn na waye moy mu na mo nek deuxième position troisième position dalal quatrième position talibé def Fazé Ali Yow, 2002 ans, on a eu la taille. Bouni-le, on a eu la taille. Mouimouna, on est deuxième position, bataille. Troisième position, Damel. Quatrième position, Tarbezer. N'y a de Fazé Ali Yow, on est deux. Quatre par là, on est Yow. Cinq par là, on est Yow, on est deux. Fazé Ali Yow, bouni-le, on a eu la taille. Bouni ñëw dañuy dalu wat way ku dulu mo ci bopp ba tay ah ku dulu mo ci tabbi ku dulu mo ñëw ci karam bouni ñëw dañuy dalu wat daf na mëne dëkk ci linde revanche bi ñi ngi ci tournal revanche bi del ci na ñoom ñaar ñoom ñet ñep dem na mëne dëkk ala na wax ci ku dulu ku dulu ñëw la wa talibé sa gën na talibé sa dawal ñu talibé sa bu gën première position dawal ñu talibé sa bu gën première position dawal ni taw na mo gën première position deuxième position da ko may la da may la fane troisième position may mu ma ku dina mo gën quatrième position mu melne magal ci sa xolam sedd na koy mu melne magal ci sa califa ci da ma sedd xolam wa ku melne may lay xol bi sedd na wa ku melne amul deer aussi xolam sedd na wa ku tu mo gën ñom ñet taliba cheikh gën ku ci top da may la ko top demain amari mana sabal il vient que le pour ma jolof amari ni ñew amari ni ñew amari ni ñew ah de sa du xol de sa si talib cheikh demna talib cheikh demna amari ñu ne ko top talib cheikh demna ko sa lo da mo mo top di na ko nek de position mo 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 ni ñew trois de position ku ñu mo nek ko quatre de position mo ni ñew ku ñu ne trois de position mo mo na wa talib cheikh mo ken talib cheikh ken damel la ko top talib cheikh ken do damel ma ko top damel bari ngi na sabal damel bari ngi na sabal mo ci tal talib cheikh distance bu bari na may mu na ko djumi ñama ci gannaaw may mu na ko djumi ko djumi mo nek 3e position may mu na mo nek 4e position ki gën na talib cheikh talib cheikh ci na premier talib cheikh deuxième deuxième de mel premier talib cheikh deuxième de mel premier talib cheikh deuxième de mel talib cheikh bu touba ken talib cheikh bu touba ken le sang touba ken ki ya wax keur papa ay nga ñam touba ken te ki reuy fala na jabar wa touba ken ñoo may jabar premier numéro 2 Talib Cheikh bu Touba Guen deuxième numéro 5 Damel troisième numéro 1 Maymouna quatrième numéro 4 Kotomou 3 minutes 2 lan ko daw 2200 mètres 3 minutes 2 lan ko daw la ilaha illallah Omar Baba Senior digënté Cheikh Ley président Cheikh Ley ak Omar Baba Junior sam rek pass la premier numéro 2 Talib Cheikh deuxième numéro 5 Damel troisième numéro 1 Maymouna quatrième numéro 4 Koutoumou 2 cinquième numéro 3 Maywad lolu lan na suba Omar Baba dina ñew Jem Omar Baba dama na ko gis Omar Baba gis ci waaw Cheikh Ley Prata Cheikh Ley Prata Cheikh Ley xolam sa dina Prata Cheikh Ley dana Ousmane ñep ñew Prata Cheikh Ley Cheikh Tidiane Ley ñeena bu suba ñu ñep sante da ñu bu gam Prata Cheikh Ley dana Fasilidade, não. Fasilidade, não. Fasilidade, não.
Néna Soumo, Dimas, 4ème, Néna Pino, Grand Prix, Municipalité, Moustapha Diop. Wow, Abdou Kouba Diop, Khartou Cherley, Abdou Kouba Diop, nous nous préparons à la course de Soumami. Néna Cherley, Khartou Tamla, Néna, Amadou Ajidar, Khartou Tamla, de 2 ans ñom ñi ngi doon daw ci 1200 mètres ñam ben catégorie 3 ans ñu daw ci 1650 mètres ak ben catégorie nargor donc course bi ni la démé ñi ngi jox rendez-vous ñepp suba inshallah bon dernière catégorie bu nek leen raw moy Talibé Cheikh 2e Damel 3e Maymouna 4e Cotonou 2 5e Mbaye Wade donc lamu doon course bu mbapat bi donc ñi ngi leen dox digdel bu suba inshallah ci course officielle bi.